maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne bi di kàllaamay informatique tey dama leen a bëggoon wan nan ngeen di mën a ajouter en-tête personnalisée ci seen compte Gmail maanaam loolu li muy signifié mooy par exemple bu ngeen doon yónnee email ci seen contact yi mën ngeen a créer benn en-tête personnalisée boo xam ne automatiquement day dugg ci day inséré wu ci email bi nga xam ne boo ko envoyé rek day dem quoi. léegi pour ma wan leen loolu nañ dem ci sama compte Gmail bi ma ubbi fii ci Google Chrome léegi en premier lieu bu ngeen connecté woo seen compte Gmail da ngeen dem fii ñu bind fii ma teg souris bi nii ñu bind ci paramètre léegi boo cliquer foofu après mu wan la fi ñu bind voir tous les paramètres foofu ngay cliquer léegi boo fa cliquer am na option yu bari yu nekk fii mais option générale bi nga xam ne par défaut ci la ñëw foofu ngay ñëw nga wàcc ci suuf. boo wàccee nii ci suuf am na benn kii am na fu ñu bind signature fii ñu bind signature foofu ngay ñëw léegi nga cliquer fii ci bouton bi ñu bind créer maanaam signature bi daal mën naa xam ne mooy en-tête personnalisée bi. léegi signature bi mooy en-tête personnalisée bi léegi da nga koy jox benn tur quoi bu la neexee mën nga def xaaral ma jox ko benn tur rek ma def moo en-tête. moo en-tête par exemple lii tur bi laa ko jox léegi nga cliquer si créer léegi boo fa cliquer automatiquement day créer da ngay gis ni mu jox ko tur bi créé woon kii bi en-tête bi créé woon ba pare léegi fii ngay bind message bi nga xam ne nii moom mooy ñëw ci en-tête bi par exemple lu ci ëpp ñi ci bari seeni tur la ñu bëgg a bind par exemple bu nekkee ne yow Modou Ndiaye nga tudd par exemple mën nga def Modou Ndiaye mais yaay xool par exemple li nga xam ne nii moom nga bëgg ki ngay envoyé email bi mu jot ko par exemple li exemple rek laa leen jox léegi. Modou Ndiaye comme ni ngeen ko gisee nii voilà léegi su ngeen defee lii kii mën ngeen ko Modou Ndiaye bi tamit mën ngeen a changer police bi par exemple mën nga ko yóbbu en gras mën nga ko def mu nekk kii italique wala mu nekk souligné comme ni ngeen ko gisee nii yaa xool texte bi noo bëgg mu nekkee quoi mën nga agrandir texte bi couleur bi mën nga ko changer mën nga changer mën nga changer lu bari daal. en même temps tamit li ci gën a am solo tamit mën nga ci yokk benn image par exemple bu la neexee mën nga ci dugal sa benn photo wala benn image boo xam ne nii par exemple ki fii nii boo ñëwee fii mën nañ dem fii ñu dem ci image nga xool benn image boo xam ne nii moom nga bëgg a def ci en-tête bi par exemple nañ jël image bi lañ ci bëgg a def par exemple image bi lañ ci bëgg a def nga cliquer voilà bu ko defee mu importer image bi comme ni ngeen ko gisee nii léegi image bi dugg na ci gis nga dugg na ci fii ci en-tête bi léegi bu ngeen paree ci loolu da ngeen di ñëw fii nii ñu bind valeur par défaut pour la signature parce que fii da nga koy sélectionner parce que boo ko sélectionné wul affaire bi du am effet daal nga sélectionné gis nga nii signature bi mooy en-tête bi nga xam ne moom laa créé jox ko tur bi moo en-tête. après lii mooy pour nouveau mail yi par exemple bu nekkee ne email yi ngay changer yi ngay envoyé rek yooyu rek nga bëgg mu am en-tête bu nekkee boobu mbaa nouveau email yi da ngay choisir bu nekkee ne da nga bëgg nouveau email yi ak réponse yi nga xam ne da ngay répondre yëpp tamit bu boobaa da ngay choisir ñaar yi par exemple yi mooy réponse yi par exemple bu la nit envoyé email nga bëgg ko répondre voilà léegi nga wàcc fii option yi moom soxlawu leen ko lii pour ay réponse automatique la soxlawu leen ko léegi nga ñëw fii ñu bind enregistrer les modifications nga cliquer ci enregistrer les modifications léegi automatiquement boo cliquer ci enregistrer les modifications da ngay daal di mën a ñëw fii ñu créer nañ jéem a essayer envoyer benn email par exemple gis nga ni automatiquement rek da ngay gis en-tête bi mi ngi fii nii gis nga ni mu defal en-tête par exemple bu nekkee ne ku mel ne Mor Ndiaye lañ bëgg a envoyer email ñu def fii par exemple hello lii dama leen exemple rek voilà léegi après nga ñëw fii. voilà après nga ñëw nga wàcc daal ne par exemple mën nga def ça va Mor loolu dama leen jox exemple rek ça va Mor voilà léegi gis nga nii nga xam ne Mor mi ngi envoyé nii par exemple email bi su jotee email bi da koy jotaale ak sa en-tête comme en-tête ñu nekkee nii lii nag exemple la photo bi sax dafa xaw rëy bu la neexee mën ngeen jël photo boo xam ne day gën a yem nga xam ne dañ koy formaté ba nga xam ne maanaam photo bi dana présentable daal mais lii exemple mu leen di wan rek
di leen wax ne léegi su ngeen bëggee nga xam ne su ngeen bëggee am en-tête personnalisée bi noonu ngeen di def da ngeen koy dem ci paramètres comme ni ma leen ko waxee rek changer ko def configuration créer benn en-tête de ce fait en-tête boobu képp ko envoyé email rek wala koo répondre ci email am day jot en-tête boobu daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal ñëpp.